abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activer cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngeen di ko mën a jot ca tàng-tàng ba. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di am mbégte di fas yéene àndate ak yéen ci benn secret bu nga xam ne yaakaar nañ ne dina war a soxal ñenn ñi mbokk yi secret bi lan moo ko tax a jóg secret bi de li ko tax a jóg mooy su fekkee dangaa bëgg a nëbbatu ci bëtu nit ñi ba duñu la gis léeg-léeg am na ñu bari kersa lool ñoo xam ne buñ bëggee génn seen kër dem sax bu ñu yërndoo seen buntu kër rek gis am ko taxaw ci mbedd mi wala am ñu def grand place wala yooyu dañu am kersa dañu am complexe jaar ci kanamu nit ñi wala am nit ñoo xam ne na ma yàlla baal dañoo mën a lijjanti nga xam ne boo génnee dañu lay xool di la xool ba gisatuñ la wala boo génnee ñuy waxtaane ci yow wala ñu lay woo mel ne lu lay enquête wala yu mel noonu nga bëgg leen a romb nag te duñ la gis duñu bàyyi xel sax ci yow loolu mbokk yi am na secret waaye nag dama koy jéem a liir ci arab soog koo jéem a tekki mu ne lil ixtifaa'i min ayuni nnaasi bi xaytu laa yarawna taqra'u l ayata alsharifa laa tudrikuhu l absaaru wa huwa yudriku l absaara wa huwa allatifu alxabir 11 marra wa bi awni llahi yamurru amaamahum wala yarawna mbokk yi su fekkee dafa am nit ñoo xam ne daal dañu lay xaw a gêné waaw nga am complexe jaar ci seen kanam ndax dañ lay xool wala di la waxtaane wala ñu lay woo di la enquête di la jéem a lunjutu nga bëgg leen a romb dox say soxla te duñ la bàyyi xel wala duñ la gis mbokk yi loolu am na tegtal ci alquran tegtal bi mooy bala ngaa génn sa kër wala bu fekkee nekkoo di génn sa kër sax waaye da ngay dox ba jub nit ñooñu wala nit kooku nga xam ne bëggoo mu gis la bu dee da ngay bëgg a génn sa kër bala ngaa génn sa kër da ngay jàng aay bi fukki yoon ak benn muy 11 fois aay bi mooy laa tudrikuhu l absaaru wa huwa yudriku l absaara wa huwa allatifu alxabir laa tudrikuhu l absaaru wa huwa yudriku l absaara wa huwa allatifu alxabir moom ngay jàng fukki yoon ak benn muy 11 fois waaw bu dee da ngay bëgg a génn sa kër bañ gaa yi gis la bala ngaa génn sa kër nga jàng ko 11 fois bu dee itam da nga doon dox ci mbedd mi ba seen gaa yooyu wala ngay bëgg a àgg ci gaa yooyu bala ngaa àgg ci ñoom nga jàng aaya bi 11 fois ci kàttanu yàlla day lii soo ko defee gaa yooyu nga xam ne ñoo lay xaw a gêné di nga leen romb ba jàll doxi say soxla te duñ la bàyyi xel waaye lépp na ànd ak nga laab ànd ak sell ci xol sell ci jëmm waaye itam ànd ak gëm gu dëggu ci ne alquran moom tëlewul dara mbokk yi kon damay taxawandi fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin di bàyyi xel waxtaan yi di commenter di aimer ndax fi la njariñ yi di gën yaatoo jaa ngeen jëf wasalaam